mooy jàngoro yi nga xam dafa nëbbu feeñut. mu am ñaari hôpital benn bi mooy bii faj yee mooy ñu jàngal la xam-xam di la jéem a nërgën ci ñoo koy jëfe loolu moom mën ngaa dem ba mën a lijjanti sa bopp ci diggante jëw ak fen ak rambaaje yooyu yëpp nii nga di ko moytu. waaye nag yu biir yii nag moo daan tax ñuy wut cheikhul murabbi ku lay tarbiya te loolu nit mën naa taxoo kub sëriñ lu mat ñeent fukki at te du tax mu dañ ci moom te du tax jàngoro yooyu dañ ci moom. mas naa ko fi nettali benn sëriñ boo xam benn taalibi boo xam dafa wax ne damaa taxoo kub sëriñ lu mat ñeent fukki at di ko liggéeyal sëriñ boobu yi xawma ko dàq jaamu yàlla jàng alxuraan ak julli ak woor xawma ko dàq. ba mu demee ba ñeent fukki at yi des ay fan yu néew mu ni ma ñaata at lañ dala ànd ma ne ko mat na ñeent fukki at mu ne ma maa ngi nii di waaj a faatu waaye du ma faatu ci diine ji fi mu toll nii diine islam ji ci jeneen diine laay faatu. ma ne ko sëriñ bi ana loolu lu ko war a waral muy ma loolu mooy lu suñu borom dogal ci man yàlla nag laa yusalu amma yafalu wa hum yusalun la muy def kenn du ko laaj te nit ñi lu ñu def ñu laaj leen ko. léegi daal benn àq moom nga ma deseel ma ne ko mu ni ma su ma faatoo nanga ma téye ba guddi nga yóbbu ma barab sàngam boo demee nga teg ma fa kees bu ñu fa indi na nga jël kees googu indi ko ci jullit yi lu ñu waroon def ci man ñu def ko ci te kees gii ma nekk nga bàyyi ko foofu. nee nañ mu am ñetti fan mu daal di soppiku ma bëgg mu wax baatu laa ilaaha illallaah mënu ko wax kanam gi ñuul kuk mu faatu. nee na ma jooy ci jooy yu tar waaye ginnaaw bi ma jooyee ba samay jooy dal ma xalaat ni nee na woon na ma benn àq moo ma des sama diggante yow muy àq boobu. nee na ma jël ko def ko ci kees gi yóbbu ko ba foofu ma toog fa bu ma toogee bu bët set mbooloo indi ak kees ni tegg kees googee ñëw jël si sa jawal si sama kees ba koo jël yóbbu man leen ay taxaw leen lu xew. nee na am ku ne ma man de kii ñu fi indi nii kilifa ak làbbe la goo xam ne ànd maa moom lu mat ñeent fukki at waaye bi mu demee bay waaj a faatu dafa wax ne du faatoo ci diine ji mu nekk ci yeneen diine lay faatu. dafa ma waxoon nag ni ma benn àq moo ma des sama diggante yow mooy bu ma faatoo nag ma def ci kees dem ba ci béréb sàng nga teg ma fa kees ga fa nekk nga jël ko indi ko ci église bi ñu def ci li ñu war a def te sama kees gi nga bàyyi ko foofu. mu mel ne suñu borom noonu yi maanaam dafa neexut a takk nii. bu ko defee nit mën naa ànd ak sëriñ buy tarbiye lu mat ñeent fukki at ba noppi diggante rëy ak kañaan ak njësal ak bëgg àdduna ak lekk alal jàmbur ak wor yu yëpp du mën a fexe ba mu dañ ci moom. yooyu nag sëriñ bi dafa warlu saafara tawat yooyu moom ci mbindam waxu rabbi kulluha liya safat sudura man faazu xasaidi safat daal di nag jàngoro yooyu ci xol yi samay xasida dina ko saafara. dana musle it ci seytaane sax dafay daw xasida iza katabtu aw qara'tu hër wala iblisu fawran la wax saa bu ma bindee mbaa ma jàng rek iblis day daw nu mu gën a gaaw iblisu farra yaa isan min zil xuruf da ko wax ay yoon ni dafa daw tëppati di moytu araf yi sama araf yi. naka noonu mbootum laa ilaha illallah moom wax ci masaalikul jinaan ni mbootum laa ilaha illallah ku ko bëgg da ngay dem sóobu ko waaye mëneesu la ko wax ci ay téere wax na ne sunu borom defal na ma ko ci sama biir xasida wax na ne sama borom defal na ma ko ci sama biir xasida yi mooy ilaa tawalifi yaquudu llahu asraara laa ilaha illallah. ñaan na it xasida yi taxawaayu koor mbaa mu kawe ko te yonent bi daan wax ni yéen waxambaane yi ku ci mën a denc soxna demal nga denc ku ci mënul dénk naa la ngay woor ndax koor googu moo lay baare mooy dox su diggante yu bari. waaw loolu yi la Sëñ Tuubaa wax ni na ma yàlla defal ci samay xasida mu kawee koor ak lu ñu mel ci luy tere nit mu dugg ci lu ñu koy yedd waj'al kitaabatiya fawqa sawmi wa ghayrihi min maani'ati lawmi. bokk na ci ay ngëneelam nit ki mën na cee egg ci yàlla ci lu dul muy dugg ay xalawaat te sëriñu tarbiya yi li ñu xamoon mooy tëj nit ki di ko duggaloo ay xalwa muy jàll di jàll fu mu toll ñu xam. waaye sëriñ bi moom wax na ni samay xasida dina eggale nit ki ci yàlla ci lu dul xalwatu tuwasilu aqlaami ila llahi aabidan bila xalwatin xatya yuusilu murida tarbiya li dil jalali wa murida tarqiya yaquudu xatya al murid lil qaadiri al baaqi al murid muzaxsihan kulla marid ila sawa muallami jihaad la
ndax dañoo wax ne diir bi muy nekk ci géej gi yii saa danañ am ay jafe-jafe yu bari yu ñuy jànkonteel bu ñu ko laajee seen labbe yi ñu daan laaj seen mbiri baatin dañu leen di wax ne leen jafe-jafe yi ngeen di jànkonteel kii moo leen ko indil te li fekk jógewu fi du ngeen tàggoog moom loolu lay waxe ni jaahadtu bil xatti siniina wahdi ay at man képp jihaad naa ci mbind man lam yakun muwahidan sa juhdi bil xatti jaahadtu adu wallahi ashrata awaam bi zikrillahi muy fukki at jihaad naa ko ak noonu yàlla yi ànd ak di tudd yàlla wax nañ law anna ni lam atrukil kitaaba mujahidan biha zawil itaaba lamaata bil wabaai kullu kaafiri in lam yatuubu lillahi alxaafiri néew na bu ma bàyyiwutoon bind mii li jihaad ak noonu yi képp yéefar yëpp danañu dee ci mbas buñ tubut laaj ne laakin afawtu an jamihi naasi waaye nag damaa jégal nit ñëpp li wa ci baaxin muhlikin xannaasi kon bari na kuy jàng bayitu afawtu anil aadaai te xamoo njëgal gi lu ko war da daan jihaad ak ñoom ci xalima ginnaaw bi mu bàyyi ko waaw xasida dana dolli wërsëg ba tey loolu nañ ko xam wax na rawatina xasida yi tagg yi wax na ne ida ma saraftu lxata bilmatxi linnabi wa bilfiddati lbaaqi xabaani wa bildahab saa bu ma soppee mbind mi jëm ci tagg rek yàlla xëpp ma wurus ak xaalis waaw la ci gën a te neex nag te gën a dal mooy ki jàngut sax te yër xasida gi te am ci pas-pas rek la ca suñ borom may Sëriñ Tuubaa nguubit jooju yàlla dana ko may loolu mooy kullu saidin qadra a xasaidi bil ixtiqaadi faasa bil xasaidi waaw képp ku taxe boo gisee samay xasida te gisee ko pas-pas nguubit dañ cay amee danga ko am xanaa kon kooku bëgg naa jëriñ ñëpp yaatal na njëriñam ngir ñëpp boo ñëwul bokkoo jàngoo yër ko képp te am ci pas-pas léegi mun la ñuy góobee danga ko am kon ñu daaneel xaside yi kon ñetti xaaj yooyu la woon muy xaside yi salawaat yi ñu tànn ci jaalibatul maraaxib ñaan na ci képp ku koy jàng suñu borom defal la loo xam ni ku ko dul jàng dana la ca ñee wahab li man yaqra'uhu maa yaxbitu bihi siwaahu yaa jamilan yunshitu ñaan na ci képp ku ko wattu mbaa nga am ko ci ak noo ko amee rek ñaan na nga am say mébét ci daraja yonent bi waaw nooru daree ni moom ma faatiwul bisri dañ daan wax ne sëriñ bi nee na wenn bayitam képp wecc na maraaxib fi ñu toll nii doole ji noonu la toll nooru daree ni sëriñ bi da cee boole julli ak tagg ak sant ñaan na yàlla képp ku ciy julli ci nooru daree nga di ko jullee ci yonent bi yàlla yëkkati la saw tur leeral la sa dënn dalal la sam xel may la leeru xol loolu Sëriñ Tuubaa ñaanal na ko képp kuy jàng nooru daarin loolu may wajal bihi wajal hurufaha busharatin tunir xalba alladi biha yusalli ya munir warfa liman biha yusalli dikra wajbur lahu alxaatira wasra sadra ay cant ngi ci biir ndax cant gi mooy wax na ci biir ni sunu borom defal na ma sama wépp weer kawe na jaamu yàlla yi mbindeef yépp ci seen diir jamono wali jaaxalta bi ka kulla shahri fawqa ibadatil wara fi dari bu dee xasida ñaan yi sindi di li ci sëñ bi ñaan ku ko bëggoon a ñaan it sa xel du ko daj ba ngay ko ñaan ba tey moo tax ku bëgg a ñaan jëlal sindi rek te fonk ko naka noonu matlabu shifaa yi ku bëgg a jañ jàngoro taxool ak moom suba ak ngoon yaa man yarumu dafa kulli daa i fala tufaariq matlaba shifaa naka noonu xasida gim tàmbalee ci yaa rabbi bil mustafa al muxtaar mi mu dari googu moom itam lu baax la ci xeeti jàngoro yi ñu di ko jàng te fonk ko loolu kon ay ngëneel la ci xasida yi dadi nag li ma waxoon ci njëlbeen gi rek xasida moom xastu nag boroom xam la mu cee jublu waaye daal xam naa di sant mbokk yi nga xamante ni woote nañu ci bañ mën a fekkee jataay bii loolu moom ak cant la ci noonu di leen ci sant bu baax di leen ci gërëm di ñaan yàlla it mu def leen ci tawfiq waaw te it murid yi li ñuy liggéey bari na li ñuy yëngatu waaye nag kuréel yii moom di yëngatu di jàng xasida nii ngeen koy defee moom sëriñ bee ko tobbiloon boppam bàyyi loon ko fi boppam ñu gisoon kon ku ci nekk ku ne sa xel war naa dal waaw ndax moom du luñ làmbatu du luñ jabut moom léegi mbiri boppam la moo xam ni moo ko rëddoon ñu daan ko def
ñu di ko topp ba fii moom dara soppi ko ci sant rek a ci war. waaw sëriñ bi daa sàkku ñu dolli leen tuuti ci sëriñ Saliou. waaw koy jërëjëf sëriñ Saliou de xam naa dama ci nettali naa ko ay yoon. dañoo wax ni jamonoy 83 loolu ña dégg ndey la ñoo wax ni Serigne Saliou dafa wax Serigne Souhaïbou bu ni ko dama bëggoon gone yi nga yor nga jox ma ci lu ma téeméer ma liggéeyalal la ci Serigne Touba. loolu dañoo wax ni moo sababoon Serigne Souhaïbou bu faboon ay goneem di ko jox. jamono boobu nag damaa nekkoon Mauritanie bi ma ñibbisee tasanteeg Serigne Souhaïbou bu doon ko jox gone yooyu. waaye mu soxla woon jàngalekati alxuraan ba mu laajtee ni ndax xamu leen fa ku mokkal alxuraan ñu tudd ko sama tur ne ko Basiirum Sëñ Abdou Karim du leen fa xam ci ku mokkal alxuraan te dafa nekkoon Mauritanie dafa jànge dafay ñëw rek war a dellu moom Serigne Saliou mu jógal boppam ñëw ci Sëñ Souhaïbou ba mu ñëwee ba mu sàkkoo ma ñëw Sëñ Souhaïbou bu yónni ci man ndaw ni ma Sëñ Saliou ko dafay ñëwoon soxla la lam lay doyee it mooy dafa bëgg nga jàppale ko ci njàngaleem alxuraan ma bëgg loolee mu soxla ci yow nga dem fa te jàppale ko ca ndax yow àdduna ak alaaxira ngi ci biir man loolu moo ma yóbbu woon ci loxoy Sëñ Saliou loolu 83 lay tolloon ba mu ñëwee ci Sëñ Saliou it ma waxtaan ak moom ni ko Sëñ Souhaïbou moom fi yebal man maay Basiirum Sëñ Abdou Karim dani ma daa dem Sëñ Souhaïbou wax na li ma lay doyee ma ne ko waaw mu ne ma waaw liggéeyu Serigne Touba bi laa bëggoon ko ma ci jàppale daal di ma mbaa dara naqariwu la ci daal ma ne ko déedéet loolu fi dara naqariwu ma ci laa ko wax daal di ne ko waaye damaa nekkoon Mauritanie te bi may ñëw di daanaka andi wi moo samay bagage mu ne ma waaye kon léegi da ngay bu màggal gaa boo gisee ñoo àndal jëli say bagage baax na boo ko gisutee bu ñu noppee kon nga jëli bagage yi noonu rek laa daal di toogee nag yendu fa muy def saa buy dem ci daara yi daal di may woolu maag Sëñ Saloum Sëñ Mourou bu sa jàng boobu ñoo fa tombé ndox noonu bañ màggalee ba noppi ma ñëw ma gis koo xam ne dafa yor oto dëkk nekk Mauritanie ma laaj ko mu ni ko kañ ngay dem mu ne ma suba ma ne ko yow kat xéwal nga ndax man kat Serigne Souhaïbou bi dafa maa booleeg Sëñ Saliou ba nee na naa jëlee samay bagage ñëw ngir dafa bëgg ma di ko jàngaleel alxuraan kooku ni ma amay itam ko loolu xéwal la ndax ma mën a ànd ak yow gisaale Sëñ Saliou bañ demee ba ci sëñ bi ma wax ko sëñ bi ni ma waa waaye man de dimanche jii mujj ci weeru màggal di dama ko taamu lool ci ab sanc ndax maa ngi fàttaliku ba may sanc njurul googu yi sax di ci tàggu Sëñ Fallu mu di ma ko fonk loo moo tax xam naa dañ koy bàyyi mu dem toppatoo la bagage yi te yow nga nekk ba sanc ba noppi rek doo ko dem noonu laa waxee kooku mu dem man ma toog ba dimanche jotee sëñ bi yebal ma njurul ma sanc ba ma sancee dimanche altine talaata la fa ñëw daal di may woolu ba mu ñëw mu ne ma kon kaay jëli bagage yi ci gànnaar te ñëw bagage yooyu ba ma ko jëlee ba ñëw toog naa fa lu mat at di jàngale gone yi nag naqare jàngal loolu ngir dañuy làqatu ci mbooy tey gone Sëñ Saliou kenn daw ko dóor loolu it bokku ci woon ñun bi ñu ñëwee sax àgg nañ ci sëñ bi naan wasala bu leen yaakaar dama bañ dóor yi ndax gone yi fetteerlu nañ ba noppi ñun dégg gi ñu dégg ñu ne sëñ bëggul ko dóor képp tax na duñ laal kenn ba sëñ bi àgg ci naan wasala bu leen yaakaar dama ko bañ a noonu wasala bu leen yaakaar noonu laa ko bañ a léegi nag loolu yi ba ma ko tàggoo ni ko damaa bëggoon nga jéggal ma dellu ci la ma doon def muy àggari ci njàng ma te bu tàggu gi ma lay tàggu yi bu ma ci jàppal dara ndax bëgg gën a mën a rafetal liggéey bi yëpp moo tax ma di la tàggu ba ma bàyyee ma dem ba ma ni may dellusiwaatee xaw naa mat fukki at waaye lam jàppoon la jàpp ba ni mu sañ ci Xelkom ji ma ñëw nuyu ko mu ne ma bi ma la mujjee tudd ak léegi de bis bi delluseegut gis nga sëñ Mor Maye ma ne ko déet mu ne ma asalaam fa ñu rek maa ngi waxtaan moom ci yow de di ko wax ne ko gannaaw Sëñ Abdou Karim ma ko téye woon te nekkatu fi daal war naa mën a ñëw nag jàpp ci liggéeyu Sëñ Tuubaa ba ma waxee loolee ma ne ko waaw nun de wax dëgg léegi nu defal gis nañ ko te ñun gisuñu lu ñu leen defal te xam nañ ne am na def bu war suñu diggante yéen kon bu ngeen ko tànnee fas nañ ko yéen defee ni ngeen ko bëgg mu daal di bëgg loolu daal ne aw góore waay ma ne ko nag bëgg gi nag am na waaye tawfeex eggale ji nag yaa na ko ciy defal mu ñaanal ma ne ma yàlla na la ci suñu borom dajale ak tawfeexam damaa ragal ni loolu yi moo indi ma mën faa amaat fukki at noonu waaw bi ma ñëwee it li nga xam ni mooy tërbiye gi sëñ bi daan def sëñ bi dañoo wax ne daara sëñ Mandumbe daf ko beroon ne sëñ daa mu ber ko ci njàngaleem alxuraan borom daaru mu ber ko ci njàngaleem xam-xam
ñetti daara yooyu yëpp la sëñ Saliou dajale dugal ko ci biir daara loolu moo waral daara ji xaw a diis ci gone gu jóg nii ngir dafa boole ñetti yëpp la nga xam ne benn daara boo ci masaan nekk moom képp nga fay def moom ñetti yëpp la boole ci benn daara day bëgg gone gi di jàng alxuraan di jàng xam-xam di liggéey mu noseel ko boppam nag nos bu yéeme nag ndax daraan wax ne gone gi jamonoy nawet bu nawet bi dee doog a tàmbali nañ bër ndax ji day wees buñ tolloo ci deqi nañ bër ndax deqi buñ ko defut moom itam gerte gi day yàqu waaye nag bul ñaari béréb yooyu jamono yooyu xasee weesu gone gi bu xëyee na dem liggéeyi ba digg bëccëg bu ngoonee nay jàng loolu nawet bépp na ci def loolu noor bi nag li tàmbalee gaaw ba ci àll ba def loo moo fi gone gi dara lu dul jàng ak wëgg aw nag lu mënta ñàkk leneen na leen ko yemale ci alxames yi ak ajuma yi kon jàng ak liggéey lu mën a ànd la ci nos bi mu ko nosewoon waaye nag dafa diis nag moo tax ñu bari ca gone sax dañu ko àttan ñaar waaw mu doon koo xam ni ci wàllu bëgg gone ak yërmande jëm am ci ñoom ak cofeel gi maanaam foo ko takk rek weesu na ko waaw ndax gone gi saa bu ñu ko indilee sëñ Saliou gone gan lu mbooloo mi bari lu mu xat-xat bu ñu ko nee ñii gone gan yu ñuy jébbale la dana arrêté liggéey bi mu doon def bañ jébbale gone yooyu ba mu bàyyi leen xel ba noppi léegi door a continuer ci li mu doon def kon dana woon gone gi ni ko lii ñu may jox lépp nii yaa leen gën a wér yaa ma leen gënal te bu duggee ci biir li muy xat-xat bu duggee ci biir la muy jëkk lijjanti mooy ana gone gan yi ñu indil ko gone gan yi saa bu xëyee suba teel gone gan yi lay woolu ñu ñëw yi saa suba teel da nga ko fekk mu jox leen lu mel ni beñe nii suba teel kenn du xëy seegul guddi gi bu demee ba xatu képp des ci day woo gone gan yi ñëw fanaan ak moom tëdd nii ci rom bi waaw yërmande jooju la daan am na ay jamono ñuy siyaare ba ay gone jub si ko am ku leen puus daal ay gone yi topp leen sëñ bi ca saase la jël kaala gi daal ko ci bëri tàmbalee jooy daal ni ko sallaaw bëgg Sëñ Tuubaa képp leen tax a jóg waaw loolu kon ab yëg-yëg la boo xam ni ba mu amoon la ci ndaw ñi yërmande jooju nag damaa ragal ni moo tuuse xoli ñëpp rek ba ñëpp yëgandoo ko waaw ba jamonoom gone yëpp yëgandoo ko am Sëñ Saliou liggéey bi day xam ni da leen daan wax ni leen jataay bii ngeen di jataayoo ak man de neex na ci man neex ci yéen waaye nag dafa gënut waaw neex na ci man neex ci yéen waaye dafa gënut nga xam day bëgg jamono bu ne am na ci moom yërmande ba ci yemukaay ba waaye nag daf koy bëgg nërgën ca la gën ci moom waaw jëmm la joo xam ni ndax loolu yi mu waxoon Sëñ Suhaybu bu ne ko léegi damaa bëgg nga jox ma ci téeméer ma léegi la ci Sëñ Tuubaa kon ne ko Sëñ Suhaybu bu jox da leen a ber ci barab jox leen matériel boole leen nag ay jëwriñ jox leen aw jiwu waaye lu ñu fa liggéey rek daf ko yóbbu ci Sëñ Suhaybu la ñu fa jëkk liggéey ci at moom mat nag 10 millions ak ñaar ak téeméeri bëri ba dugub waaw noonu mu ko waxee ne ko léegi jox ma ci lu ma téeméer ma liggéeyal la ci Sëriñ Tuubaa yàlla suñu borom daf ko mayoon ci ak defar nit ak tàggat loo xam ni yombut ñeneen ndax gone yooyee at mu jëkk mu képp bay nañ lu mat 10 millions ak ñaar ak téeméeri bëri yu dugub mu yónnee ko Sëriñ Suhaybu ba noppi noonu la àndee ak moom ba dem fi jógee mu di ko jox njabootu Sëriñ Suhaybu noonu mu àndewoon ak Sëriñ Suhaybu noonu la àndewoon ak mbooleem ña ko magoon kon day mel ne liggéeyal na Sëriñ Tuubaa ci ña ko mag liggéeyal ko ci ñi mag moom moo tax am na koo xam ni bañ fabee ba Sëriñ Suhaybu buubee gone yi jox ko Sëriñ Saliou dafa am ku doon wax ni man daal samay doom man Sëriñ Suhaybu laa ko jox waaye joxuma ko Sëriñ Saliou bañ koy waxee njàmbat li mu àgg nopp Sëriñ Suhaybu dañu dafa xamul de waaye Sëriñ Saliou moom ma ko jox de moo ma dàq yar dàq maa defar ndax la muy daj ci nit ngir defar ko de genn wàll képp attuma ko ci genn wàll képp attuma ko ci moom la ko wax la muy daj ci nit ngir defar genn wàll képp attuma ko ci bëccëg mu jëm rek may waxtaan ak moom ne ko man de Sëriñ Suhaybu ba may booleeg yow dani ma loolee mooy lay def loolu na nga ci góorgóorlu ndax yiw àdduna ak àllaaxira ngi ci biir bi ma ko nettalee dani ma salaa loolu de yow mi ko dugal ci sama nopp képp sant naa la ci muy pësteef ci Sëriñ Tuubaa boo xamante ni maanaam xel daju ko xam naa guddi na te kuréel yi dañu war a continuer njàng mi
kon ñu def ñaan di sant mbooloo yi di ñaan yàlla mu defal ñu tawfeex ak ndimbal te nangul leen liggéey yi te liggéey bi mu yaatal ko mu daj fépp ba mu daj kapp waaye mooy liggéeyu Sëriñ Tuubaa mooy jihaad ji ngeen bind fii inni ujaahidu bil ulumi wa bit tuqaa waaw ndax bu doon ay nganaay li du mën a nekk bi mu ko doon lu ne mën naa taxaw kon nañ ci gën a góorgóorlu bu baax a baax nëpp ko suñ fukki loxo te xam nit bu amee wëlër daf koy fonk ndax nit mën naa am lu wëlëre fonk ko mu rëcc ko kon nañ ko fonk te xam ne yàlla may nañu li gën la gën nag boo ko xasee am leneen loo dabb jiwaat rek pertement lay teg jërëjëf asalaamaaleykum yow Abdoulaye qul bismillah hamdan lillahi Apa